asalaamaaleykum wa rahmatulah yéen ñi nga xam ne yéen ñi topp fii ci inforewmi.com ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen gërëm ci teewlu bi encore ak topp gi nga xam ne yéen a ngi koy topp site bi di inforewmi.com ngeen yàgg ko sàkku mu xawoon na jafe tuuti ndax xëy na sëñ bi amutoon jot bu bëree bëri tey yàlla dogal mu nekk jamono ji mu nekk Dakar ñu profité si occasion bi bëgg a def ak moom waxtaan wu yam rek ndax ku ne xam ne jamono ji jaxasoo na ci wàllum sëriñ wàllum seet wàllum ñaan yàlla yëf yi daal fi mu nekk dafa pëccëxoo tey nag ñu fas yéene waxtaan wax ne xëy naa ne dina xaw a tàng tuuti sang Babacar Thiam ñu ngi lay nuyu bu baax di la gërëm ci dañuy recevoir ak temps bi nga xam ne accordé nga ñu ko ñu bàyyi la nga nuyoo ak internet yi. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayyidina muhammad wa ala alihi wa ashabi tayyibina tahirin ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu àdduna wërngal këpp di ci jiital mboolem jullit ci kaw bu nuyu kilifa diine yi kilifa yi xulafaa yi nga xam ne ñoom la yàlla jiital ci réew mi nuyu leen ziar leen nuyu leen mboolem seen i taalibe ak seen i soppe nuyu njiitu réew mi ak soxnaam mboolem membre gouvernement bi yore réew mi nuyu nañ képp koo xam ne rek mu ñuy déglu wala mu ngi ñuy seetaan ci àddina di la ñaanee la tawfiq di la gërëm yow sang bu tedd bi nga xam ne yàgg nañoo xamante ëpp na juróomi at yoo xam ne relation bi yàlla na nga ko def woykat ba waxoon na ne maa daama lillaahi maa kaana lillaahi daama watasal wa maa kaana li xeyrillaahi in xatoon fasal lépp loo xam ne yàlla rek la dafay continuer dafay wéy dafay am avancement waaye loo xam ne du yàlla dafay dagg bu yàgg balaa yàgg day jeex kon nga gis na lii relation bi yàlla la di nuyu sa mboolem équipe bi nga xam ne ànd nga ak ñoom ak déplacement bi ngeen def dëgg-dëgg sori na waaye wax lu jëm ci njëriñu doomu aadama jar na yéeg avion jar na doxi manding def loolu di la gërëm di la sant di la ñaan yàlla di nuyu sa site bu mag bi nga xam ne mooy Inforewmi di ñaan yàlla lépp lu ngeen yëngatu yal na ko yàlla barkeel gàmm gis nañ màggal gi li ngeen ci liggéey te xam naa ne ni ngi préparé gàmmu te loolu mooy seen mission ndax mission yàlla mission yonent bi mooy véhiculer message sur l'islam véhiculer message boo xam ne suñ ko waxee mbindeef bi dina ci jëriñoo kon ñu ngi lay nuyu di la tatagal ci kër gi sa kër la sa wàccuwaay la bismillah émission baa ngi nii lépp loo ñu laaj rek ak luñ ci xam dañ ko développé comme ni ñu ko bëggee incha allah. jërëjëf sang Babacar tey jii nag émission bi ñuy fàttali nit ñi nekkul émission publicité du émission dóor émission bi dafa am jamono ji yëf dafa xaw a laxas dafa xaw a jaxasoo wàllum ñaan dafa xaw a jaxasoo te amaana ñu baree bari ñemewuñu see wax. gars yi di ko étiqueté ne escroc la client la te mu nekk sa ab maam koo xam ne nee nañ dafay ñaan waaw tey loolu nu nga ko gisee tey bu ñu nee tudd koo xam ne xëy na dafay yëngu ci wàllum ñaan yàlla ba pare ñu ngi tudd ci wàllum escroc. doy na war du loo xam ne danañ ci dugg xuus ci dëgg-dëgg ndax moom lam sëkk ak ñooñu nga xam ne ñu ngi koy topp ak seeni xaalis xamuñ nu mu demee benn waaye woon na ma xam nga sëriñ diw ma ne ko waaw mu ne ma lekk na ma 2,800,000 ma ne ko loolu bëri na di mu ne ma tam ma lay giñal ci yàlla joxul ma benn dërëm joxul ma benn càngat joxul ma sax ne ma del ñaan gi dama koy oo sax au contraire du ma ko jot ay taalibeem laay jot ñu ne ma sëñ bi dafa jàpp ak dafa lii ma ne ko ma laaj la benn question mu ne ma lan la ma ne ko est-ce que ma ne soxla bu fañoon du ma la dégg doo ma ci wax dara mu ne ma dëgg la ma ne ko kon boo demee ba dugg ci góota kon dëgg-dëgg man daanaka mën naa ci bañ a sori ndax li ngeen doon sikkee ñaar man yëguma fekkewu ma waaye daal li xew mooy ne yow mi ñaanlu ak ki ñaanlu yi ñuy yéen ñëpp yéen a bokk bëgg-bëgg yow mi ñaan nga xam ne yaa taxaw ne da ngay ñaan yàlla war nga ragal yàlla ci li ngay def alal àddina du dara fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi tey boo tabaxee junney kër mënoo dëkkee ci kër yi benn rek nga mën a dëkkee kër gi li muy rëy benn néeg nga ci mën a dëkk néeg bi li muy rëy mënoo ko fees ci benn lal nga mën a dëkk te lal bi ngay tëdd mënoo ko fees ba lal bi jeex kon alal ji lan la lu muy jëriñ fexeel noo ko utee mu dagan ni nga koy lekkee mën la jëriñ yonent bi saa sam nee na doomu aadama bu taxaw yow mun xëyam bala ngaa seq sa jéego du ko dugal àjjana danañ la laaj alal ji nga doon am foo koy jëlee ak foo koy dugal dama yaakaar ne nit ñi bu fekkoon ñu ngi bàyyi xel ci loolu xadis boobu dañ bàyyi xel bu baax a baax ci seen jëflanteeg doomu aadama yi nit ñi jëflanteeg ñoom ci alal àddina ndax jamono ji loo wax ñu ne alal am ut góor jigéen ñëpp kenn la wutut kenn amatul jàmm ndax am ut loo xam ne luñ am la dëgg-dëgg baax na am na solo waaye utit bi itam moo ëpp solo utin ko noo xam ne soo ko amee di nga tëdd di nga nelaw te am na ñoo xam ne Babacar maa lay génneel ci yàlla niñ def seen kër nii ñemuñ ko duñ toog seen kër yi parce que jamono ju ne ñu ngi tiit
am ko fëgg seen kër di leen fay ko ay millions dégg nga bi nga yéeg si kër gi loo ma wax gaare ci oto baa ngi ci buntu kër gi maa ngi taxaw nëbbuwuma maa ngi ci sama kaw nekk toog képp ku ma sone ma ubbil la gisu fi benn gardien ay xale yi nga fi gis xale yu ndaw ay jigéen tey bu fi ponkul ñëwoon tey mën na ma dóor yeew ma nga gis na kon amu lu may ragal amu lu may tiit ndax li may def dama koy mën li ma mën lay def li ma mënut du ma ko def loo mën wax loo mën olof nee na boo tëddee nelaw kon alhamdulilah ñu ngi tëdd ñu ngi nelaw su ma mën laa ngi nii fi lay tëdd nelaw ba heure bu ma neex wax ak képp ku ma bëgg a waxal fu ma bëgg a dem mën naa fa dem waaw loolu nag loolu lay conseil sama mbooleem sëriñ yi am na sëriñ yoo xam ne fii jamono ji may wax yow ñu ngi leen denc ci kaso gi te samay xarit lañ samay waay lañ samay nit lañ lu ko waral mooy am àddina bu ñu bëgg mu gaaw dund goo xam ne yaa ngi ñaan yàlla dund 50 ans 60 ans 70 ans dëgg-dëgg bul foog ne dund gi ci benn 5 ans la am wala 10 ans la yem da nga ñaanal dund bu avancé di ñaani soxna di ñaani njaboot goo xam ne da nga bëgg a dëkk ak ñoom dëgg-dëgg dëkk ak ñoom dëkk boo xam ne buñ nettalee ne sa baay de moo doon def nangam ak nangam xale yooyu duñu rus bu rusoo say doom bu rusoo say soxna bu rusoo say mbokk bul gàccloo sa xarit yi nga xam ne ñu ngi doon wax ci yow lu baax dëgg-dëgg loolu lay conseillé sama mbooleem mbokk moo xam ne dafa dugg ci bërëbu ñaanukaay yàlla. mais tey bu ñu demee ba yëf yi toll fii nga xam ne xëy na boo jaaxlee fi nga war a daw aw muy daw ci sëriñ si nga xam ne jàpp nga ne ñoom ñoo la mën a ñoo la gën a jege yàlla ci côté wàllum ñaan tey bu ñu demee ba nga xam ne yow tey sëriñ soosu boo eggee ñoom ñoo lay dóor sëriñ soosu léegi ñoom ñoo la gën a miin yoonu brigade de recherche. bu ñu demee ba nit ñi toll foofu tey wàllum tukki sénégalais yi ba tey dëkk ba réew ma noonu la méttee gars yi ña fa nekk ña ngay jooy ñi nekk fii bëgguñu fay toog ba tey yaa ngi gis Barça wala Barsaax bi recommencé na mu mel ne ba tey fii tamit yëf yi dëgër na ana lan moo ciy pexe ndax ñaan mën na ci indi saafara. waaw ñaan amul lu mënut yonent bi saa sam noonu ñaan fal na ku nekk ñaan fal na ku nekk yonent yàlla Suleymaan ci ñaan yàlla la daan dafay lépp da daan yéeg ci jaww ji ci ngelaw lii ngelaw comme avion dem fa mu bëgg a dem loolu yàllaa ko def loolu muy ñaan goo xam ne ñaan gu nangul la ci moom parce que moo ko ñaan yàlla na may ko yonent yàlla Moussa dafa ñaan yàlla xaral ko géej gi mu jàll ak moom ak mbooloom bi ko Firawna toppee mu jàll dem bi mu jàllee dem ak mbooloom bi Firawna ñëwee ak mbooloom ba ci biir géej gi ànd ak ñaari vagues yi tese ñu daane Firawna mu jeex ak ay fam ak ay armeem nga gis kon ñaanee la amul lu munut ñaanee la mën naa ñoo ñaan jigéen bi nga xam ne dafa nekk ci biir sëy di sëy mu dem bu fukki at mënut a am doom mën nañu ko ñaan mu am doom kii toog nga xam ne dafa lambu ci gàttal maanaam ci waxin mu am 50 ans wala 30 ans 35 ans amul jëkkër mën nañu ko ñaanee la mu am jëkkër wala tukki boobu sa kër bi ñu ci am nañ ci résultat yu bari wax dëgg yàlla ñaan nag dafa am lu avant bal ngay defal nit ki ñaan te mu ngi mel ni nga jël gurtu tëj gutt bi ba gutt bi tëj fermeewu nga def ko ci robinet bi di ci sotti ndox xam nga ndox du dugg kon am lu jiitu ci gutt bi bala nga cee def ndox da ngay xool gutt bi ndax kubéer bi ubbeeku na wala déet su kubéer bi ubbeekoo nga soog a dékk te tam gutt bi ngay dékk war nga xam ndax gutt bi set na wala setut ndax ndox mi ci mën a dem ndox mi mën a set ndox mi fekkee gutt bi dafa am diwlin wala diwtiir wala mu am pétrole ndox mu ci sotteeku rek ndox mi du laab ndox mi du baax kon li ñu war a njëkk a def mooy xool gutt bi ba xam ndax am na défaut wala amul défaut ça veut dire li mu bëgg a wax mooy nit ki ñëw na la dama bëgg a tukki war nga xool rawaanam ba xam nit ki ban genre la am na ñoo xam ne Babacar buñ ci defoon ci ñoom ay 1 milliard du tax ñu tukki am na ñoo xam ne duñ tukki bu fekkee nag nit la ko xam ne du tukki bu ñëwee ci yow bu ñëwee ci man ne dama bëgg a tukki nangam ak nangam doo ko wax ne ko doo tukki parce que ki bëgg dara li mu bëgg loolu mën na ci xolam soo ne ko li nga bëgg mënta ne dafay indi problème am na nooy waxee ak moom am na nooy jaflante ak moom ba nga xam ne da nga ko defal yoo xam ne buntam dina ubbeeku fii nii ba du soxlaati tukki am na ko xam ne nag dina mën a tukki kat lay nekk boo xoolee ay mbiram waaye dana am lu koy gàllankoor yoo xam ne mooy tax du mën a tukki yooyu am nañ yoo xam ne dañ ko ci liggéey su ma sabee yasarahu boobu nga xam ne mu ngi ci alxuraan moom la ñuy jël boole ko ay bële nga xam ne mu ngi ca nax li wa ushriya li Suleymaan junuudahu mina jinni wal insi wa tayri fa hum yuzauna moom la ñuy jël rabbalante ko su ma sabee yasarahu loolu duñ ko defal mbindee moo xam ne yàlla bind na ci yow tukki te doo tukki di nga dem te di nga egg fi nga jëm ci jàmm man ñi mbëkk ci gaal gii nii dëgg-dëgg man dañu ma jaaxal Sénégal li fi nekk ci ay ñaankat yàlla ci ay ñu baax ci murit ci xaadir ci laayan ci tijaan ci ay ibaadu sax ibaadu ñu ñaan yàlla dëgg-dëgg damay jaaxal nit nga ne da ngay dugg ci gaal gi pour dem uti alal rey sa bopp ci yoon wi te nga bàyyi koo xam ne tey boo demoon
jox ko benn 100 francs wala benn 1000 francs wala benn junne mu ñaan la ñaan goo xam ne da nga ubbi ko ci réew mi bala ngaa dem dégg nga kon mbir tukki secret yaa ngi fi fes del waaye li may wax mooy ne nekku ne ku ñëw ci man rek ne tukki laa bëgg rek ma defal nga tukki dafa am lu jiitu xool ba xam ndax yow sa buntu wërsëg mën nga ko amee fii wala déet am na ñoo xam ne mosuñu génn réew mi te ay millionnaire lañ am na ñoo xam ne mosuñu génn réew mi te ay milliardaire lañ kon tukki taxu la am toog ci réew mi toog fi des fi teewu la ñàkk teewu la am dégg nga am ci loxo yàlla la nekk allahu yarzuqu man yashaa'u bi xayri hisaab yàlla mooy wërsëgal doomu aadama mën la wërsëgal bi nga fi nga nekk Sénégal mën naa wërsëgal ka nekk Chine nit mën naa nekk Amérique 15 ans du am dara yow mi toog fi bi muy dem dégg nga yaa koy gunge bi muy dem mu ñëw fekk nga tabax kër te mu ñëw du am sa terrain kon tukki taxu la am Sénégal nag ma bëgg tukki ba nga xam ne lépp lu mu am tukki ko gënal muy jigéen muy góor. mais loolu est-ce que amul façon boo xam ne xëy nit ki la muy sóobi ci mbir moo xam tukki la moo xam liggéey la waras na ko mën a seet ba wax ko ci lu leer na ko sa wërsëg xëy na nekk na fii wala nekkul fii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp kuy diisoo doo rëccu te képp kuy seet dara bala nga ca dugg doo perte lii wax Yonent bi la sallallahu alayhi wasallam kuy diisoo ci mbir doo rëccu ci mbir ma ngay def képp ku koy seetlu li ngay def ci li ngay dugg doo ci am pertement amul dara lu doomu aadama di dugg di ko seet di ko rëccu takk jabar da nga koy seetlu sëy da nga koy seetlu yow mi jigéen ki bala nga ca dugg tukki bala ngaa dem génn réew mi da nga koy seetlu nit mën naa dem tukki te du fekk dara fu mu uti fu mu dem ay jafe-jafe la fay jëlee wala ay problème wala sax mu dee fa dëgg-dëgg loolu yëpp dafay am. léegi ki nga xamante ni xëy na wax ji moom biñ koy wax jamono ji fekk na moom tukki na ba pare de wërsëgam ubbeekuwul foofu noonu mi ngi ci ay jafe-jafe wala xëy na mi ngi ci réew mi fii mais place ba mu doon xëccu jot na ca waaye nag daanaka amalu ko njariñ tey est-ce que ñooñu maanaam ñaan trop tard na si ñoom. déedéet ñaan du trop tard jamais de la vie jamais ñaan du trop tard ki xasa dem ba nga xam ne egg na ci dëkk ba yàlla def na fa mu nekk fa amul kayit wala am na kayit te amul liggéey bu normal wala am na liggéey mais liggéey bi mu bëgg amagu ko wala am na liggéey bi waaye mu ngi am jafe-jafe ca place ba ndax jafe-jafe yëpp day am ñu bari dañu jokkoo ak ñoom ay problème yu ne dañu koy dégg loolu bu xasee am bu fa nekkee te amul kayit am na pexe yu ñu mën a def ba am kayit moom du problème soo amee kayit ba nga xam ne am na kayit téye ko te mënut a am liggéey am na fu ñuy jaar ak moom lu ñuy soxla ci dëkk ba mu nekk suuf ba bu ñu ko joxee am na liggéey bu ñu koy defal par force mu am liggéey waaw loolu moom du problème waaye li am solo daal mooy ne bala ngaa def mbir amal loo ci jiital ba pare ndax foo dem doo sonn waaye boo ci jiitaloo dara rek da ngay sonn waaw. sang Babacar Thiam ñu bare bari dañ lay dàkkantale sëriñu Modou Modou yi waaye nag waa Italie waa Espagne waa États-Unis ñu baree bari dañ ne déedéet du sunu sëriñ ndax moom buy def tournée duñu ci boole pourquoi nga choisir dëkku Afrique yi que Europe ak États-Unis ak yooyu. waa xam nga dëkk Afrique yi suñ dëkk la ñun d'abord suñ dëkk la ñun ñoo ko moom suñu tradition fa la nekk tradition africain la ñu wax ñun africain lañ dëgg la foofu war nañ fa war a mën a def dara waaye ñun suñ tournée tëkkuwuñ pour faj nit wala pour defal nit dara jamono jii nii dañuy tukki pour outil luñ am outil bi nag du koppar du teraanga àddina waaye outil xam-xam la sama papa yéen a koy la yërëm xaari ko àjjana dafa daan wax ne nit ki ootee woo dara ne mën na ko wala mën na ci day fexe buñ ne ko ana li nga mën mu ne mu ngi nii kon comme téere bi tout le temps dafay créer am xam-xam di créer lu bees maçon yi sax ñu ngi créer bâtiment yu bees ay architecte yoo xam ne plan yu bees dégg nga ba ci oto yi ñuy defar oto bët bu set ñu wane oto bu bees marque bu bees modèle bu bees kon sëriñ il faut nga wane lu bees wane xam-xam bu bees boo xam ne ndax soxla yi jamono ju ne doomu aadama ngi am soxla jamono ju ne nit dafay am soxla bu ne rek war nga ca xam la ca bees ne soxla bii kat amoon naa ci secret nangam ak nangam waaye am naa secret yu ci dolleeku secret tukki amoon na waaye ci ren ji am naa yu ci dolleeku yu bees secret jigéen bu amagul jëkkër amoon naa ko waaye am naa yu ci bees yu gën a garaaw yooyu secret góor goo xam ne dafa amut jëkkër amut soxna amoon naa secretam waaye am naa secret yu bees yoo xam ne moo gën a ëpp doole yéene waaw efficacité la ñuy wëri waaw bu leen ñu meree ci ñàkk ñëw googu Espagne ak Europe ak Angleterre ak France dañ fa ñëw waaye ñëw gi jotagut waaye jamono ji ñu ngi ut ay bagages yoo xam ne mooy bagages yi nga xam ne bu ñu ko amee dëgg-dëgg fu ne dañ fa mën a dem lépp lu ñu nit sant dañ ko mën a
liggéey na nga ko bëggee ba nga xam ne doo ci gis benn jafe-jafe te da nga gis résultat comme ni nga ko bëggee waaw loolu daal moo waral tournée yi comme ni ngeen ko gisee damaguñ Europe damaguñ léegi mais waxuma ne duñ fa dem ñu ngi dem Mali ñu ngi dem Burkina Faso wax naa la jóge nañ Ghana bu yàggut dem nañ Gambie sax fa lañu dëkk ndax suñu soxna fa lañu ko jëlee nii bu yàggut dégg nga Mauritanie jóge dem nañ fa te ab mois def ñu ngi waajaat loolu tournée yooyu la yoo xam ne dëgg la ñu ngi fa ay jaam yàlla di faj seeni soxla waaye li ñu jox tax a jóg dëgg mu xam-xam boo xam ne moom la ñuy jël pour jox ko jaam yàlla yi. sang bi est-ce que da ngay utiliser xam-xam bu ñuul ndax gars yi daal nee nañu wàllum xeex moom da nga cee sawar lool. ak xeex day kenn du ci sawar xanaa kay kuñ attaqué xeex man moom damay xeex wax dëgg yàlla waaw fayu moom loolu yàllaa ko santaane yàlla mu ne buñ leen tooñee ñu mbugal leen fayul leen ni lu toll ni lañ leen tooñ kon tooñ mënu ñàkk ku xam saalum ñun suñu maam jolof lañu waaye ñun saalum lañ juddoo ndax dañoo jógee koo jolof ñëw saalum dégg nga ku xam saalum xeex lañ njëkk a jàngal doomam xeex moom self défense moom lañu njëkk a jàng bu ñu la dóoree ni ngay fayu loolu lañu njëkk a jàng kon nga xam ne xeex kon ñun duñ xeex ak kenn waaye képp ku ñu songu dëgg-dëgg doo ko ñaareel ak ko mën a doo ko ñaareel galaaj bu ñuul am na jàng nañ ko am nañ ci lu bëri loo xam ne mën nañu lay wan galaaj bu ñuul dégg nga karaama yu bëri ni ñaa ngi koy def nit day def karaama sax toog nit ñi di ci yéem man damay toog di ree ay lañ sa teg jël paaka dagg sa làmmiñ ak yooyu yëpp karaama la yoo xam ne jàng nañ ko dégg nga nit taxaw léegi nga wan ko maam boo xam ne deewoon na lu mat 50 ans mu gis ko léegi nii loolu yëpp dara ci ñun jékki-jékki wane liir bi toog tëdd di jooy loolu du xam-xam boo xam ne ñun jaaxal nañu dem nañ jàng ko xam nañ ko waaye sa maam daan wax ne xam-xam bu ñuul bul ko jëfandikoo lu dul xam-xam bu ñuul dafa taxaw nga défendre ci loola karamatul ay ni bul ko jëfandikoo lu dul ne da ngaa bëgg a jëriñ Babacar mii tey Babacar bu fekkee dafa am soxla di tabax kër gi të pare mu am sa kër boo xam ne bu ñu ko ci dimbalee mu këram nga pare mën nañ ko woon benn karaama boo xam ne danañu gëm pour ñu dimbali ko ci loola te karaama bi taxuñoo jóg yonent sallallahu alayhi wasallam bi ko yàlla jàngalee mu'jiza muy doxal waxloo mbëtt mi doxloo garab yooyu yëpp du dara loolu pour xiifar yi mën a gëm ñëw nangu di jël lislaam loolu rek la karaama yi du dara lu ne wan doomu aadama yi pour mën a ñëw ci yow nga jox ko li nga xam ne mooy njëriñ li te mu ngi mel ni xale bi ngay indi xale bi nekk fee di bëgg a lakk ci gaz bi wala mu bëgg a lakk ci courant bi nga bugg ko nax ne ko kaay pour mu bàyyi leenee nga téye 100 francs ne ko am kaay am xam nga 100 francs bi lay gis mu daw ñëw bi mu ñëwee da ngay téye ci loxo bi xëcc ko jël 100 francs def sa poos kon 100 francs bi taxul la jóg mais moom mu bañ a loru moo tax nga di ko nax mu ñëw karaama loolu ko mu ngi daan defee waaye nit jamono jëne dañ koy jël di ci wane maqaama wane xam-xam wane daraja te loolu du xam-xam ala kulli haal. Sëñ Babacar ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax c'est vrai que xaw ngaa xat lool waaye dañu lay tënk la rek benn 5 minutes de plus bu ñu ko mënee may ñu waxtaan ci nga xam ne moo di wàllum protection xaw nañ ci cof tuuti jamono ji boo bëree ñu bëree daanu sa kaw soo bëriwul ñu bëri daanu sa kaw wàllum protection aar sa bopp aar sa yaram aar sa njaboot aar sa oto ci accident yi ci wàllum lakk ndax loolu mi ngi fi ba léegi mi ngi am ba léegi comme ni ko mag ñi am yore woon. am na ba léegi Alaaji Babacar am na ba léegi waaye ndeysaan gala yu bëree bëri léegi dafa mënta am maanaam garab yi manqué na garab yi amatut ak tam boo demee ba am garab bi maanaam modèle bi nga ko utilisé moo yombatut xam nga tey kër gi fii mënoo fi gas dara nga suul ko te am loo xam ne boo ko gasee suul ko ci fi ñu togg nga xam ne jigéen bi togg añ fa lay teg cin li ñam boobu kenn du ci lekk seytaan di mën ci yow dara dëmm jinne nooxóor rab du mën ci yow dara am na galaaj boo xam ne ci bopp golo lañu koy liggéeyee sabab ko loolu boo ko defee sa oto boo neex sa boo dawal nelawal bàyyi oto bi muy daw wallaay la azim du accident kenn du dugg ci oto bi muy accident tant que galaaj ba mu ngi ci biir oto bi benn bopp golo lañu koy defee dañ koy defal sax nit mu def ko ci poosam wala mu def ko ci saagam entreprise bi ngay liggéeyee képp ku la fa bëgg a génn dana fa génn wallaay la azim galaaj la yoo xam ne du galaaj bu baax maanaam galaaj la yoo xam ne mag ñi daañu ko nangu liggéey jigéen bu bon boo xam ne buñ ko am na duñ ko fu ñu koy noo koy utiliser jigéen bu ëmb sax dafay tur ëmbam moo tax lu bëri bëri duñ koy nangoo liggéey am na sungu boo xam ne ci mbaqu tabaski lañ koy génnee si biir tabaski am juróom-ñaari garab yu ñu ko booleel loolu Babacar boo ko sangoo 50 ans
mooy garantie bi képp ku la liggéey dafay dem ci moom sa noonu dana mujj ram ba ci sa ron ne la maa ngi lay jéggalu ndax def naa la nangam ak nangam wallahi la azim maanaam doomu aadama sëñ Fall dana wax ne doomu aadama su muccut mënu am dara doomu aadama mucc mooy léppam nit su mun muccut doo am alal doo am taranga doo am ubbeekaay doo am wërsëg doo am bayre kon mucc mooy lépp te lépp loo am te muccoo tam amagoo oto bi nga am te muccoo oto mën na accidenté nga dem dégg nga kër gi nga am te muccoo seytaane mën na ñëw wala nit ñëw tuumal la wala seytaane këpp sa kaw nga dugg ci problème ba jaay kër nga ñàkk ko kon mucc mooy lépp doomu aadama léppam daal da war a fexe mu mucc bayre baax na ubbeekaay baax na wërsëg baax na alal baax na waaye mucc ci lépp moo ëpp solo dégg nga musluwaay mooy ëpp solo dañu wax ne benn muus dafa ñëwoon ci sëriñ bi ne dafay ut kii noo janax dafa ñëw ci sëriñ bi ne dafay ut bayre mu ne ko bayre mu ne ko bayre ko mu ne ko te nga ut musluwaay moo ëpp doole bayre de mu ne man daal bayre laa bëgg man daal oma bayre kenn bëggul ma kenn daal du ma kii daal duñu may supporté mu ne ko baax na mu cangat ko ñetti fan cangatu bayre mu génn ci buntu kër gi te sa ñetti mu jaakaar la moom ñetti muus ponk li muus mu xool góos xool droit xool ci kanam gis muus yi mu daw wëñee ko waat sëñ bi ne ko defal ma musluwaay dégg nga gis na ko am na bayre waaye bayre bu ànd ak musluwaay baaxul dalay sànk kon nit ñi dañoo bëgg bayre bëgg bës nit ñi gis dégg leen seen tur fu nekk dégg nga te loolu yëpp am na lu ko jiitu mooy fexe ba nga xam ne da nga am protection sa yaram kenn du mën ci yow dara du làmmañ du cet du bët yéen tamit saa sam doon na dafa dégg saa bi da waxantu dëmm mën na leen dëmm de xaw ma ko te mënu ma leen a définir lan mooy dëmm waaye li ma mën daal li ma leen mën a wax mooy ne bët ak làmmañ mooy li am lu li bët tege làmmañ tudd ko lii mooy la am te bari na nit ko dugg ci biir bàmmeel cet moo ko fa dugal làmmañ wala bët bari na nit ko am alal jékki-jékki amatu dara dañ ko cet wala ñu làmmañu ko bari na koo xamante ne bii danoonu sëy bu neex sëy ba tas ci lu gaaw cet la ak làmmañ kon cet ak làmmañ moo gën a garaaw sax liggéey dafay toj liggéey mais cet kum téye doomu aadama nee na olof nee na cet mën na yóbbu nit ba ci bàmmeelam cet dafay dugal benn xar léegi ci cin wala nag wala gëléem wala béy moo tax cet lépp lu nit def rek ba mu ci cet na ko def waaw am nañ ci nag loo xam ne yàlla dimbali nañ ci ñu ngi ci am résultat comme bopp gële bi ma la wax am na ci am na cangat bi am loo xam ne tam mu ngi ci biir naa la ko woon léegi incha allah bu ñu duggee loo xam ne cangal la boo xam ne dañu koy cangat dañ koy liggéey boo xam ne ñi fi ñëw ñoom ñu ngi gis résultat yi waaye ñi nga xam ne dañoo yàlla dafa dogal mënuñu fay ñëw ñoom dañuy fexe composé ko envoyé leen ko ñoom ñu utiliser ko. waaw cangat googu laa bëggoon sax ñu jeexale ko cangat googu ci lan ak lan lay dox parce que mi ngi doy na waar daal léegi sax ma ne may laajte ma ne sang Babacar fan mooy kër ñoom borom cangat yi ma ne déedéet waxuma borom cangat yi léegi mooy borom cangat yi ma ne leen cangat gi moom naa xam cangat ak lu mu doon. cangat day moom cangat fi lañ ko fekk de sëriñ bi cangat fi lañ ko fekk fi lañ ko bàyyi am na juróom-ñaari cangat yoo xam ne nit warul toog weer te cangatu ko dafa am cangat yoo xam ne ci début mois lañ koy cangatu waaye nag ci weeru olof bi xam nga weeru olof ñu ngi ci diggi bi ñaar la diggi tabaski ak diggi gàmmu ñaari digg yi olof dëgg du ci takk sëy du ci muur séet parce que weeri gaaf la naka noonu tam début weer bu teroo weeru olof bu teroo benn fan ba fukkeeli fan ak juróom am na cangat yu ñu ci war a sangoo diggante fukki fan bi bu njëkk bi mooy fukki fan yi ci digg bi am na cangat yu ñu ci war a cangatoo bu demee bay waaj a jeex ba nga xam ne mu ngi taawlu lëndëm am na cangat yu ñu ci war a cangatoo léegi-léeg nga jékki-jékki génn guddi weer bi leer nañ da ko seetlu fekk mu ngi ci digg bi am na cangat 12 jours 13 jours 14 ba 15 jours am na cangat yoo xam ne Babacar boo ko cangoo at moom amul kenn ku lay tee dégg ci àdduna dañ lay dégg ci teraanga wala ci wërsëg wala ci bayra wala ci mboolo wala ci nga diriger lu rëy cangat yaa ngi fi yaakaar naa juróom-ñaari cangat a ngi fi yoo xam ne bokkul yoo xam ne dañ koy sangate nit képp koo xamante ni bi waxtaan nañ ba déggoo ci kàddu juróom-ñaari cangat yi moom balaa weer weddee moom di nga ko sangatoo ci début mois bi ci digg mois bi ak ci fin du mois bi ñetti weer nag lañ koy sangatoo nga pare bu la neexee toogal at bi yëpp bu la neexee bul sangatoo ci cet bul sangatoo ci bayre bul sangatoo ci wërsëg bul sangatoo ci ubbeekaay lépp lañ lay garanti incha allah amul takk am na ñoo xam ne bëgguñu sax takk am na ñoo da nga leen di sa liggéeyal jaaru duñ ko takk dañuy takk jaar dañ koy denc cangat muy li ëpp solo parce que am na ñoo xam ne duñ sangatu da nga leen téyel kurus am ñoo xam ne doo leen téye kurus da nga leen di jox ñu cangatu am ñoo xam ne duñ cangatu duñ téye kurus waaye li ngay def mooy jox leen takk gala ñu takk ko ndax nit ñi dañoo ute am na ñoo xam ne nit safar lañ am ñoo xam ne nit ndox lañ am na ñoo xam ne nit suuf
am na ñoo xam ne nitu ngelaw nit ki da ngay xool ban ci la bokk ci ñeent yi nga xool burjëm xool anaasiram xool tabiam ban tabia la su ko defee nga mën koo jëriñ lii nag sëriñ moo ko mën sëriñ bu xamul lii da ngay ñëw mu jox la cangat te fekk du la jëriñ dara am na ko xam ne wudul sangatu cuuraay moom di nga koy joxe. waaw cuuraay boo xam ne ba gannaaw kii la gannaaw tamit ngay suuroo cuuraay boobu kër goo ko taal dëmm duñ fa dugg bu fekkee sax nga am ganu dëmm sax boo ko taal day génn kër gi par force mu génn dëmm nag bu ñu ko waxee ñu bëri dañuy foog ne na nga fekk dëmm dafa bëri lu mu yaatu dëmm rab mooy solo ci moom du nit ki moom du nit ki la parce que nit la bu am ndey ak baay waaye dafa am luy solo ci moom di ko defloo di ko waxloo loolu nag moo koy transformé def ko loolu waaye du moom léegi ka koy faj la na ci moom lay génnee dégg nga cuuraay am na cuuraay boo xam ne par digg guddi lañ koy taal dégg nga parce que gars yi digg guddi la ñuy préparé indi di mata jëm 4 di mata ci la ñuy préparé jug na ci jaww ji di naaw def li ñuy def dégg nga fu ñu tiim rek fu ñu naaw rek tiim nañ nit ñi ñu ngi leen di gis ñu leen di xam kon ci heure boobu lañ koy taal nga tëdd amul kenn ku lay mën dara 48 jours yoo xam ne fu ñu ko taal jeex na pare na diir bi loolu lay diiree foofu noonu moo soog di exprimer am na boo xam ne gannaaw timis la booy dégg ñu ñoo doon timis bay sëlmal rek ci nga koy suuru sëgg suuru ko ba xeeñ ko pare nga mën nga toog semaine dootoo ko laalaat incha allah. sang Babacar Thiam ñu lay jaajëfal bu baax ana lan ngay tàggatoo. sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme ni ñu ko tàmbalee waate ni ñu ko tàmbalee gërëm na bu baax ci sa déplacement balu la àq ndax diggante bi sori na kër gi kawe na wax dëgg yàlla gërëm sa équipe bi nga àndal soxna yu baax yi nga xam ne macha allah ay nit lañ yu baax yu disponible te di leen ñaanal yàlla yokku leen ci zaahir ak ci baatin di gërëm ñëpp ñu doon ñu déglu ak ñu doon ñu seetaan ci àdduna buñ juumee daal ñu xam ne ay doomu aadama rek lañ amuñ xamuñ mënuñ yàlla rek moo xam moo am moo mën li ñu wax nag waxuñ ko ne dañoo toog ci siis yàlla bi déedéet yàlla du wàcc ci kaw suuf di wax kenn waaye am na jaam yu bind yoo xam ne ñu ngi wax ak nit ñi yàlla du wàcc di jox kenn waaye lépp lu la yàlla jox ci nit la ko jaarle mu jox la kon il faut ñu xam loolu il faut ñu xam yàlla ba nga xam ne yàlla mu ngi ci biir jaam yàlla mi kon ñun duñu yàlla waaye am nañ cër ci yàlla xam nañ loolu bu baax a baax kon lépp lu ñu ci wax rek waxuñ ko pour maqaama waxuñ ko pour leneen li ñu ci wax nag képp ku ci gis sa bopp ci sama mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci milieu bi ñu ngi ci jégalu ndax maslaa rek lañ ci bëgg ak tamit laaya biir ndax lépp lu ñuy def moom la ñuy digal doomu aadama ndax métier bi am nañ ci lu mat fukki at yoo xam ne ñu ngi sant yàlla wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla ba nii may wax yow dëgg-dëgg daal amaguñ ci problème te ñu ngi ñaan yàlla bu ñu ci am problème nag mën nga ko am te fekk du yow defoo dara fekk nit ñi dañu laa tuumaal yàlla moo la ko nattoo ñu ngi ñaan yàlla bu ñu nattoo loolu ñu ngi gërëm ñëpp di ñaanal yëpp ñëpp jàmm di ñaan yàlla gàmm màggal gi ñu génnee ak gàmm gi ñu jublu si yàlla defar mboolem mbir yi ñi demoon gàmm màggal ñëpp yàlla nangu seen ñaan nangu seen ziyaara ñiy jublu gàmm tam yàlla nangu seeni ziyaara nangu seeni ñaan ñu fekk gàmm gu ci jàmm ñu gàmm ko ci bismillahi rahmaani rahim mu jeex ci alhamdulilahi rabbil alamina yàlla may ñu fa ne gudd ànd ak wér faj aaju yëpp faj soxla bu ci doomu aadama am nga xam ko nga bañ koo xam nga ñëw ci ñun nga wala nga bañ a ñëw ci ñun yal na ko yàlla faj bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu